ngir yàlla war a suule abonné bi ngay def du la wàññi dara amul dara lu mu lay yàqal abonnel. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Modou laa soxla woon. non jàmm la rek. kon man la. bon vu que dañoo gis benn année nga def benn geste bu noble boo xamante ni daf ñu touché trop muy benn jigéen bu amoon doom ñu ko yóbbu hôpital fas bi maamu ak ñoom bañ daanu ñu gis nga jël liir doog moom 7 kilomètres pour sauver bakkanam ba xale boobu instant bi tey mu ngi dox ay soxlaam. loolu nga defoon rek te yàlla tax ñun dañoo bokk si benn comité boo xamante ni dañuy saytu àq ak yelleefu doomu aadama tax ñu jëloon suñu xaalis lu tolloog 5 millions ñoo jox la ko te yàlla rek tax comme que yàlla rek moo taxoon ngay def. alhamdulilah Ousseynou def lu baax lii moo tax mu am solo. waaye nag sëñ bi nga baal ma lool bi ma koy def defuma ko te yàlla tax boo gisee ma jëloon liir bi daw ak moom 7 kilomètres rawale xale bi yóbbu ko hôpital sonn coono boobu bépp bañ mu gaañu dama bëggoon bu ñu demee ba ca ngénte la am laax ndax bu fekkonte ne dafa dee ngénte du am ba laax di am waaye nag ba ma demee ca ngénte la keroog naqar laa fa jële xol bu jeex ndax ngénte la amoonul laax kon nag loolu ma defoon coono boobu bu démb doon tey du ma ko def wallaahi indi xaalis bi. ah déedéet lii dañoo foogoon mi ngay def yàlla rek moo taxoon tax ñu jël suñu xaalis yëkkati ko du loo jox te yàlla tax comme que yàlla taxul ngay def baa ñu demaat ak suñu xaalis. yow Modou xanaa da ngaa dof yow Modou wéroo de bilaay yow Modou jaaxal nga sama xol bi Modou. ngir yàlla war a suule abonné bi ngay def du la wàññi dara amul dara lu mu lay yàqal abonnel.